di ci jiital Serigne Cheikh Fall ndigal mi nga xam ne moom lañu sun borom booleel muy Serigne Cheikh Fall mu tukk fi tam rafet fii ñu toll nag tey Serigne Cheikh Modou Mbend moo ko fi wutu ndax sëñ bi dafa génn Serigne Cheikh Modou Mbend nekkal fi njabootu Serigne Cheikh Fall képp ñu jiital Serigne Mbacke Ngunda di tudd Serigne Moustapha Fall mais Serigne Cheikh Ndiaye Mbeng di tudd Serigne Moustapha ñu doon wax léegi Serigne Modou Aminta ak Serigne Moustapha moom Serigne Daali di tudd maam Cheikh Ngoon mi nga xam ne dafa waxaloon ñun taalibe yépp tey yi nag wax ji sant rekk la sant nag su la ay nit defalee loo xam ne mënuloo ko sa bopp sàqum ngor taxaw ñu jox la ko féete fenn kon war ngaa sant yàlla delloo leen ko man de jàpp naa ni yéen rekk a baax li tax ma ne yéen a baax nit ki soo ko nee dangaa baax yaa ko gën yow mi ko wax yow mi seet ba xalaat ni amul dara lu tilim nga jox ko lu set wecc kon lum la mën di delloo mënu laa fay kon ku fi teew di góor di jigéen di mag di ndaw ñu ngi leen di xamal ne moomutuñ suñ bopp ci ñoom ndax nit ku la lebal loo xam ne mënutoo ko fay sant ko rekk la war waaye si Moussa ñoom ñaar ñëpp ñu wax ñi fi ñëpp wax ñëpp ku ci ne wax ko loo xam ne mën nañu caa jàpp liñ bokk foor na lool te dimbalul yàlla lépp a ngi ci te koo xam ne ku ci ne lii nga nekk di dund ku juddoogut am na ci wàll waaye ñun ñi ci nekk luñ ci amut suñ jikko la kon nañ ci góorgóorluwaat góorgóorlu gi mooy nañ jàppante jàppalante ndax kat nii nu def bu ñu defee kenn ku mën a toog tudd ci nit ñi kenn wax ci lu naqari du am kon bu boobaa ndimbalul yàlla am na kon yàlla mi moom loolu yàlla na ko yàlla defal la ci tegu bis bi li ko waral ku ci ne bàyyi ci xelam ne bés la woon boo xam ne yàgg na ndax lee mu mot fanweer yàgg mat na waaye dafay jàmbaara fi ne woon seet doon ne kat dafay liggéey waaye dana añi mu bàyyi xel àdduna ba àdduna yóbbul ko dara ci genn fànn kon ba mu fi jógee ñu ko fi wutu noonu lañ fi nekk woon ba yàlla jële leen fi kon rik nan fexe ba ndab loo xam ne sa maam lekk na ci sa maamaat lekk ca sa baay lekk ca te mës sa xajam bu ñëwee sa loxo da nga góorgóorlu ba kam ko fay bayal doo ko xajamal bàyyi ko fi yow su xajamawut sa loxo nag keneen koo ko fi bàyyee su xajamee sa loxo sa yoon nekku ci waaye yàlla na nu yàlla dimbali ba ndab li bu mu xajame sooy kon ñu ngi sant ñëpp te itam nit am na loo xam ne su ko amee wóor na ko ni ak dundam xaaj na baa mu weesu xaaj kon la ca des lu jar muy xëccoo baa muy ñiiroo amatu fa na fexe waaye ba mu rafet ba ku ñëw baa ku juddu ci kanamam nga mën caa xàmme baa nga toll ci xàmme bu ëllëgee nga mën koo seedal jikko yu rafet ak yi ak yiw yàlla nag bi nga xam ne moo mën a defar yàlla na nu defaral nawet bii nu jëm te barkeel ko te jëriñoo ko te jëriñoo yeneen yu ñëw lépp lu fi waay indi muy tawat yàlla na ko yàlla saafara lépp lu waay di sàkk yàlla na ko yàlla am yàlla na nu yàlla dimbali yàlla na nu yàlla xet kon tey jii wax day jafe lool ndax li nga war a wax bu ko ñëpp waxalee mënutoo wax lu dul sant li
te luñ fi waroon a wax rek waxal ngeen nu ko ci waxee mu rafet boo xam ne mënewuñ ko noonu kon duñ mën lu dul sant leen gërëm leen ñaanal leen di wax ne lépp luñ leen ji ci yéene yàlla nañ ci jiite nit nag soo demee ba li nga ko yéene nga bëgg ko caa jiitu foofa gor soo ko wax su ne bu dara xelam daru dootul dal kon yàlla mi mën dimbale yàlla na boole xett fii nag ñu ñëw ñun ñi fi toog yàlla bu kenn manqué yàlla nañ fi teewaat dëgg di déwén yu bari di ñaanal ñëpp xéewal lu waay di sàkku muy examen muy leneen yàlla na ko yàlla defal ñëpp dem barke nawet bet barkeel kon ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh yéen njabootu Serigne Cheikh Fall kat